ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي. alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax alhamdulilahi rabbil alamin ñu santati yàlla bu baax a baax lii damay wax ni bu lëg moo see alom na ko gërëme coy duñ ci dara ñii ŋànk liggéey bi ñoo coobarewu ci lii yaatu ba yegg ci fii ñoo ko joxoñ kii di kilifa gi addu ca ci yéeneem yàlla fekk ko ca mu bisaab bii jëm ci ndogu yi ci koor gi ci jumaay Ahmadul Xaadim ji lu yàgg dëgg la waaye bàyyi ndongo daf maa waxoon ne lu yàgg dëgg la waaye bu jëmee ci yàlla ca lay doon dëgg yàgg na busoo yàlla na gën a yàgg na gën a yàgg sallaaw boo sañoon fu ñu dégg koy liggéey Ahmadul Xaadim ilhaamu latiful xabiir yegg fa yéene nga ko waxe nga ko jëfe nga ko bu ñu yegsee fii yéen la kon liggéey bi moo taxaw nii nekk liggéey bu ngoy gépp am yéene ndax jiima fay bor te sàllaa munuñ laa fay bor bu lu jógee ci sa kàddu lu ne mbaa lu jógee ci Touba Ngoye jëm si Touba gii xel ci xel di njëkk dem mooy seen jëmm ji ndax wax nga ko ci ñun jëf nga ko ci ñun sa baaraam ma tegu woon fa sa yéene yeggoon yàlla suñu borom fekk la caag ba tey lii dolle ko ci ñuy sant bu baax tey ñaan damay wax ni mat nga ko sëkk bu so te taxawaay bi yàlla na gën a yàgg waaye ñii nga fi bàyyi ñu di ay ndaw sàlla mat nañ ko sëkk ndax du jenn jamono ju ñu wone wut loo tax liggéey bi gën a yaatu sag barkeelu kàddu tax lépp lu ñu joxoñ buñ ca tàbbee len lu dul alhamdulilah rek du ca jógi koor waaye duñ ci dara lépp yéen la damay wax ni ba ngay wax ne boole leen ci ajjumay at mi dangaa meloon ni ku tiim lépp ñu noonu la fas nañ ko yéene incha allah loolee mooy law di law ba yegg si fii tey ba koor gii tàmbalee la ñu waxandoor ne bisaab bii dey ndax duñ ko wax jox waa Touba Ngoye bañ ko waxee tamit la ñu ci yéene woon te wax ko tislaayu Ahmadul Xaadim mooy sàllaa buñ ñu ko joxee day du dellu gannaaw la jàlloon jàll na waaye tey jii juróom-benn fukki saaku ak juróom-benn moo yegsi seere luñ ko kenn nit ku dul Ahmadu kenn nit defu ko mboole seen ngoy gépp ko def te am ci yéene lool muy mag muy ndaw di góor ak jigéen ñëpp ci am yéene kon ndigal daa jiboon jëfe nañ ndigal li njëriñ la ñuy xaar te wér na ni sàllaaw nangu am na li ñu leen di ñaanloo mooy mu sax ndax ñu daje ngërëm bu sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax lépp ci turu Baye Abdou mii lañ ko xëy ci turu Ngoye jépp kon sant nañ bu baax bu soo gërëm nañu salaamaaleykum. xam naa kàddu yi daa mënta ñàkk waaye daanaka jurutoon muy jib ngir xam nañ ko nga weesuut sant ak ñaan ak nangu ndax liggéey bi wax dëgg yàlla ku ne xam ne lii xëjul ci jumaa ji waaye seen positif ak seen manin ak seen doxin ngeen ci feeñal kon wax nga jëm ci ku mat a jëm koo xam ne boo wax a jëm ci woon dafa gàttan bu Cheikhul Khadim
ku ne jëf ji ku ne xam ne jëf ji am na xabul suñu borom nangu na ko ndax bu ko nanguwutoon du demee nii ndax ba ngeen ci suba ba léegi ci liggéey bi fu ngeen teg seen tànk ren bu déwénee rek teg ngeen ko ci kanam yàlla na dox ba kanam Seexul Xadim te xam ne noonu lay demee yàlla na yàgg lool bu ko ne def ko ni nga ko bëggee sa njaboot def ko ni nga ko bëggee ba ak Seexul Xadim xam ne loolu mooy seen yéene xam ngeen seen dund waaye seen njaboot ngeen ci sóoraale ndax doxin wi xal la waa njaboot ngeen nii moo doxin wi ngeen di doxee ndax nii ku ne xam ne mag du doxee nu mag li ñuy wax nu xam nu ko waxee bu gaynde bu ñëw mu ngoog nii ngeen di jëfe moom njaboot ngeen di wane nii moo yoon wi te noonu rek moo yoon wi nag ndax nit ki li muy def ba tëlee te ko def njabootam di ko def mel na ni ma ngi koy def ba tey te njabootu ko sàkku loolu rek nga koy doy alxaqnaa bihim durriyyatihim xam moo ne njaboot gi dañu leen yéegal ci seen kilifa bu fekkee topp na leen ci gëm nga ngëm nun dañu ngi sant Yàlla ci yéen bu baax a baax ndax ànd gi nga xam ne moom la sëñ bi bool day rëccuñ ci dara te lépp suñu njëriña damay wax ne fi ngeen nu féete mooy buy fii ko doon ana ko fi féete cool yëpp laa wax nag fi daayira bi féete ngooy fi daayira bii féete waa ilaama xam fi ñu féete daal ma xam xidma fi ñu ko féete bu ñu féete ko doon ana ko fi féete su kon dëkk xëy dana bari lool waaw te loolu ñi ci dëkk daayira bi ñoo ko gën a xam rawatina ñi leen di romb ñëpp xam nañ ne bëgg renforcer daayira bi ak bëgg mu dëgër moo tax sëñ bi dugal leen seen biir ngeen di ci doxee nu ngeen mëne ak nu ngeen mën seen këm ba kattan damay wax ne fi ngeen di xëyee ak fi ngeen di liggéey ji xëy Ndakaaru ñëw liggéey si Tuubaa seen tool bi sori ndool suñ Tuubaa rek ko jar waaye nag yéen a ngi xool ñu daan jóge Tuubaa di fekk sëñ Tuubaa gànnaar ñooy ngeen teg seen bët waaye nag ngeen xam ne dara rëwiyut nag da sëñ Tuubaa yoroon ca gànnaar yor ko fu ma nekk ba tey mi ngi ak moom fii itte ji nga xam ne moo lañ ko daan sàkkoo ba rek ku ko ittoo rek ku ko am rek jot ci te xam na ni itte jooju mi ngi fi lu jamono xat-xat lépp bokk leen sëriñ bi leen ko yanu ko seen digg bopp te lépp lu leen nar a yàqal sëriñ bi sànni ngeen ko waaye nag ki nga koy seqal am na pay moom ñëwul bor de dafa am pay te kum dul liggéeyloo goro soxna kum leen def liggéeyloo kum leen fay du la liggéeyloo kon alhamdulilah rabbil alamin bu nu boolee ci ñi koy xëy ci tool bi te tool bu gën ñoro tool bii kat amut lislaam rek mooy du torom te fii mooy waar bi mu dal kon ku fi dara ndoog moom alhamdulilah rabbil alamin rek nga war a wax kon yàlla buñu gimuñ dugg yàlla lépp di yàlla gis suñu bopp bu mukk ndax xam nañu sëñ bi nangu na ko moo tax mu ni liggéeyloo waaye ñun nag yàlla buñ def lu ko yàq damay gis ci suñu bopp yàlla nañ gis ne rek waxtu nañ xëy ni rek ndigal lu ñu rek nañ jàpp ne ndigal loola ci la ngërëm sëñ bi ne defoon naa démb defoon naa bëkk démb buñ ci am soxla te noonu ngeen di doxee nag yàlla tawfeex ba noonu ngeen di doxee waaw waaye sëñ Tuubaa nag moo mel noonu comme ne dimbali ku nekk da jàppal mooy teetal boppam fa ngay teg sa dànk tey ju nekk moo gën fa nga tegoon démb waaw ba ñuy tàbbi aljana kon alhamdulilah rabbil aalamiina ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen jonte itam ci mbooloo mi nga xam ne des nañ ci kër yi ak waa dëkk ba yëpp ak képp koo xam ne jàpp na ci ndax lii ku ne xam ne pësté la waaye defuñu ko ngir jumaa ji rek lii jumaa ji mën na cee war ay at waxuma ren waaye at mën na ko ci war dañuy jëfee seen itte rek jëfe seen xol jëfe seen pësté waaye nag ki nga ko seqal itam pësté lay jëflanteeg ni mu sëriñ yàlla na fayee nu kawee ni ngeen jëflanteeg moom waaw nim nu gënee yàlla na fayee noonu nim nu gënee def ngeen seen kam kattan moom yàlla na fayee nim nu gënee yàlla na fay moo teg kam kattan mu ko defee lépp dana baax mu soobee yàlla jërë ngeen jëf di leen sant mbokk yëpp ak suñu ngërëm ak suñu ñaan yëf yaa ngoog ñu ngeen di gën di jàpp tey
bu ëllëg ba ci kanam Sëriñ Tuubaa liggéey baa ngoo waaw sakkunoo xel ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي